صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر barke borom Tuuba yaa xayra munsilin waqa bi asbala wa xayra munsilin xaba bi basmala salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa barke Cheikh Abdou Lahad mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi nu nuyoo ak di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sun borom yàggal ko fi te wéral ko, waaye di ko ñaanal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Khady Fall, waaye di ko ñaanal mboolem njabootu borom Touba gépp ak mboolem njabootu Cheikh borom Touba yi. mbokk yi di santaat bu baax ci dellu si waat ak yéen ci ànd ak yéen ci sun jotaay bi nga xam ne mooy yoonu màggal ñu ji di ci waxtaanee nag dunduk sëriñ bi. tey di sun fukkeelu tomb di fukki fan ci weeru safar, niñ leen ko waxe woon sunu tomb bi passé yegg si sëriñ bi ci dëkk bi nga xam ne mooy Lambaréné. Lambaréné nag sëriñ bi mu fi yeggsee lam gën a njëkk a sante yàlla mooy am nag wéetaay gu koy mën a may li mu jaayante woon ci digganteem ak boromam ci ab liggéey, waaye liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ko mën a def bu baax a baax. loolu nag day wuuteeg lool li doomu aadama yi kese di gis, baa boog li nga xam ne moom la noonu yàlla yi moom it di gis. waxoon naa leen ko it ne leen tubaab bi benn yitte rekk la amoon, mooy xañ sëriñ bi li ñu tuddee jàmm, te sëriñ bi teeloon na leen a xamal ne leen jàmm ak lor ak noflaay dara nekkul ci seeni loxo, ndax daa waxoon ne an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. lor ak njariñ ci loxoy yàlla la nekk, nekkul ci nit ku ñuul, nekkul ci nit ku weex. moo tax tubaab yi di noon yi benn yitte rekk lañ amoon, mooy naka lañ mën a def ba jël li nga xam ne mooy bakkanam. loolu tax na lu nekk xalaat nañ ko ci def ko. bokk na ca gas googu ñu gasoon am yeer te mooy am pax, def ca mbooleem loo xam ne mën naa fàggaagal doomu aadama ci sonal ko ak yu ni mel. jël dara teg ca kaw ngir bu ca tegee pànkam mu mën a tàbbi ci biir pax moomu. loola essayé nañ koo def sëriñ bi ban koy naan ko bërëb bee neex naa jaamoo yàlla. sëriñ bi di dox ndànk, ñuy waxante ca seen biir seen waxoog ñetteel ga, ndax loolu wax nañ ko fii Ndar, waxaat nañ ko ko fii Ndakaaru, waaye waxaat nañ ko ko fii nga xam ne mooy Gabon. daan ne gis ngeen moom da doon jaay fit bu rëy, waaye tey di gisu fi menn mbokkam. moo taxit te xam na ne ci lii mu jëm ak dee la, moo tax mu wàññi ab tànkam. sëriñ bi nee na te booba ñoom lañuy wax ak la am daa wuute, ndax man saa borom laa doon déglu ndigalam ba mu jox ma ndigal. bi ma joxee ndigal it ma taxaw ci kaw bërëb boobu ñu waxoon ma ne neex naa jullee, neex naa jaamoo yàlla. ba ma fa taxawee rek dama daal di tàbbi ci biir pax ma, ñu daal di suul. daal ne fi mu toll nii moom bu dee kuy faatu leneen rek li la ñuy wax. sëriñ bi nee na ci biir pax moom yi góor yàlla gu yàlla mës a gërëm
nga am dara ci yàlla fekk nga ma fa ne ma dama laa bëgg a dimbali waaye dama lay laaj ñaari laaj benn mooy ndax yàlla moo la yónni am déet yàlla moo wax nga dimbali si ma am déet góor yàlla bu ñëw ne ko man de yàlla yabaluma fi waaye yàlla defal na ma teraanga joo xam ne mën naa laa génne ci xat-xat yii ndax liggéeyal naa yàlla lu tax mu defal ma lool waaye sëriñ bi benn tontu rek leen doon tontu te moom la maasale te mooy yàllaa leen ëpp yërmande te moo leen gën a xam samay mbiri bopp kon bàyyi leen ma xaar ko sëriñ bi it daan na wax ne foofu it jaare woon naa fa génn àdduna ba naroon a dellu dëkkaale ji ak sama borom waaye saa borom xamal ma ne ma diine ji kenn doyuma ci ku dul yow foofu it la daan wax ne faatu ku ko du def amut waaye foofu laa jële woon sama wàll ci faatu muy niroog lool li muy wax ne amattani xatta daxaltu barsaqa sëriñ bi nee na ca kan moomu ma nekkoon góor yàlla gu nekk di ñëw di ma jéem a dimbale ma ne la bàyyi maag sama borom ma toog nekku nee na dama jekk rek dégg am riir di jàng bay jàng samay xasida toll ci salla alayka bi man la dayka musni alayka inda rimaay nee na ma ne gees muy soxna jaara ànd ak jigéeni àjjana yi waaye foofu soxna si waxut ak man daa jàpp ci samay wagg génne ma ci biti ne ma Ahmadu doxal nga liggéey bu la kenn gàllankoor noonu yàlla yi nga xam ne ñoo ma dugaloon ca pax moom it bañ ñëwaatee ca garab gan ma jëlee woon ñëw fekk ma toog loolu tamit yóbbu leen ak tiit akum njàqare ak ñoo xam ne samay mbir ñoom liñ ko jàppee ak ki yor samay mbir bokk na te loolu tawhiid rek moo mën a may nit ki ngir mu xam loolu ci tentative yooyu nga xam ne tubaab bi doon na ko defit ngir jël bakkanub sëriñ bi am na bisit ñu takk ko ci garab ba mënta yëngal benn cër ci saayar ñu wut fukki tiireur ak ñett muy ñoo xam ne mës ñoo mooy ca lañ doon liggéey te mooy jam rek moo doonoon seen liggéey ñu teg leen ñoom fukk ak ñett yooyu yépp ne leen ne kenn ku nekk dàkk benn parti ci sëriñ bi ba fukk ak ñett yépp mat te ngeen dàkk ko tey déglu ndigal buñ joxee ndigal rek yéen ñépp na ngeen daal di tiireendoo benn yoon sëriñ bi nee na sax foofu tubaab bi ñëw na ba tolloo man ne ma teemalaa takkal say bët ndax gis ni ngay deewee dafa metti waaye tontuwuma ko dama ne cell nekk ca la ma war a nekk nee na bañ joxee ndigal kenn ku ci nekk tiire ba nga tiiree la nga tiire daa dellu si ci sa bopp nga daal di jaaxal suñ borom muccal ma foofu loolu lay wax ni wahabalil wahabu fi sulaasa maa yuxjilul asrata wa salaasa loolu nag bokk na ca jotaay booba sax mooy gis koo xam ne tubaab bi gis na ko foofu ahlu badar ba mu yóbbee leen ak tiit akuk ragal ci mbiri sëriñ bi waaye bari na ci it ñu tubaab bi gis foofu seen digganteeg sëriñ bi yoo xam ne duñ ko nettali mukk ndax la tax duñ ko nettali mooy jàpp giñ jàpp ne loolu seen defet na ñoom loolu tax na yu baree bari taw ñu ko nettali waaye kon buñ ko doon nettali ku dem archive nationale danga fa fekk yooyu yëpp ci tentative yooyu ñu doon def it ngir sàkkal ko pexe moom sëriñ bi yegg nañ ba xam ne kii liñ ko bëgg a def muy bëgg koo rey lenn képp moo leen ci mën a dimbale mooy fexe
fexe ba mooy yàlla ndonte jenn saala ñu daan ko xëpp nga xam ne dañoo mujj sax génne décret daane décret bi mooy fii sëriñ bi toog ci ron garab gi mooy bàyyaatu taxta sajara goo gii sëriñ bi defoon nga xam ne def na fa diir bu yàgg tubaab bi dafa génne woon décret ni képp ku xëy daal liy seral sunu xol mooy nga dem fekk fa sëriñ ba nekk nga def ko baa nga wax ko baa nga jëf ko loo xam ne lu bon la nga xam ne foofu ñu ko daan fekk buñ mësaana log poon foofu lañ daan loggee poon mi ci kanamam daan boole góor ak jigéen ñi sëy ca foofu yi da nga daan gis màggatum tubaab moo xam ne amul menn pexe waaye na muy def mooy potu sàmbur bi muy fanaanoo bu xëyee bët set su kóotu ci ab bantam ba yegg si fi sëriñ bi nekk daat koy tuur dem yooyu jafe-jafe ak ay métit tegoon nañ ko sëriñ bi ci diir boobu nga xam ni moom la nekk foofu mu doonoon lu doy waar loo xam ni gisu benn tali bi waxuma la dara sax waaye def na fa ay fan yu bari te mënul sax dégg baatu ñuy wax wolof mu xam ne dégg na ay kàddu yu mbokkam loolu yi sax benn amu ci woon mu nekk ci ak tumranke gu metti koo xam ne teewul nag bés bu set muy gën di am kóolute ndax bëgg xam li mu bëgg ak li mu jaayanteeg boromam ba tax ñu sóobu liggéey bi moo tax bés bu set digganteem ak boromam di gën di gànjaru tubaab yi nga xam ne it ñoo ko yóbbu woon kenn ci ñoom tàmbali woon a am cofeel ci sëriñ bi ba daan ko jàppale ci yu bari bu soxlaa ndox mu jàppee wala yu ni mel mu daan ko ci dimbale waaye sëriñ bi nee na bi loolu tàmbalee am na te fekk sama borom nammut ci man aw yu te fekk booba moom ka ko doon yilif moom bu mësaana def loolu da may sëriñ bi ndox ak yooyu dañ ko ci daan bundu xatal ak di ko ci def yu metti gis na mu ñëw ci sëriñ bi ne ko yàlla dogal na ka ma yilifoon ba daan ma tere li ma teraanga ji ma lay defal fii nu toll léegi man maa ko yilif sëriñ bi ne ko waxal alhamdulillah waaye boobu it sëriñ bi nee na yàlla nammut ci man aw noflaay moo tax moom it mébét yam amoon ci defal ma ko ci ay noflaay yépp na ko suñ borom teg mooy da koo génne foofu yépp waaye teewut it daana bindanteeg man leetar ci ñuy déggante ci yu bari foofu it la sampe woon jàkkaam jooju nga xam ne ay bant la sampoon ñeenti bant la sampu ngir bu waxtu julli jotee mu màndargalee ko jàkka ngir taxaw di fa julli ci la tubaab bi ñëwee daal di tas bant yooyu yi ku ñuy wax yéeli sëy moom it nekkoon fa doon ci xulool sëriñ bi ndax da doon wax ña ko doon def ne leen kii yéen a ngi koy tooñ lii mu def yàqalu leen dara te jotewut ak yéen dara yéen doo caa xuloo ba ngoon jot tubaab yooyu nga xam ne it soldaar soosu nga xam ne ñoo dajoon tasoon jàkkaam jooju ba tax bëgg lu metti sëriñ bi tax kenn ci ñoom daa jël benn bant ci bant yooyu sëriñ bi sampoon ngir bëgg a ñaawal teggin sëriñ bi tax na mu jël ci benn bant dem di gaanuwaaye jël bant boobu ngir di ko fompoo waaye la ko ci yàlla nattoo mooy ay yuuxu yu metti ba daa mujj ñëwaat ci sëriñ bi di ñaan sëriñ bi dimbale ko ngir xam ne lii ko dal lii mu def sëriñ bi moo tax mu dal ko kon loolu moo fa xewoon ci tumranke gu metti ay noonu yàlla nekk fa di ko teg ay métit te bokkut ak métit yi nga xam ne suñ borom moo koy teg moom sëriñ bi ngir jaayante bu mu ko jaayante kon mbokk yi ñoo ngi taxawanteeg yéen fii ci sunu fukkeelu tomb ci tukkib sëriñ bi muy seen yoonu màggal
di jaajëfal mboolem ñi ñuy bàyyi xel ci mboolem suñ xeeti plateforme yépp di leen wax jaajëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi